ginnaaw gese bu sa it noonu ñu dundale gàmm gi it noonu lañ ko ànd yéen fële ca Mbacke ci kër Serigne Khadim Mbacke conférencier moom it kenn ku nekk xam na ni guddi gàmm gi am na taxawaay boo am solo boo xam ne ni da ko ci def waaye yëkkati ci ay kaddu yu am solo yoo xam ne nii guddi gàmm gi bu ñëwee mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñooy ñëw ànd ak moom guddi googu bu ñu ñëwee day leen di defal waxtaan wu am solo fàttali leen taxawaayu Serigne Touba ci guddi gàmm gi ak kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye soññaat leen kaddu yu am solo feeñ na ci guddi googu foofu ci kër Serigne Khadim Mbacke. Khadimu Rasul nee na Muhammadun dikruhu unsi nee na tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam unsi mooy sama wéttal Muhammadun zikruhu unsi wa mafrahati mooy sama mbégte moom Seydina Muhammad su ma ko tuddee rek bég kenn du ma merloo wa nooru xalbi yonent bi sama leeru xol waa doy mooy sama leeru cër waraxaati yonent bi sama leeru ruu wa huwa allazi la azalu dahra madiahu nee na du ma dañ man sëñ Bamba jiiru jamono di tagg Seydina Muhammad wa huwa allazi la azalu dahra madiahu ñu ne lu tax mu ne irzan ala dhikri dama xëret ci tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam irzan ala dhikri maa qad xasa min siyadi xoolal fi sunu sëriñ toll ci mahabbaam ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu fa dem waaw góor moo tax mu ne asaba rasulillahi inni xadimuhu yéen a ànd ak moom xeex Badar ak Uhud waaye man nii nag maay liggéey katam yu jaawiroo kulli dinaa dëkkaaleeg Seydina Muhammad ci sama lépp yu jaawiroo kulli xadiman lahu bihi mu dellu siwaat ci uahidu llaha ala aqsil kitab nee na dama dëhalanteeg sama borom ci téyel ko alquran dama dëhalante ak sama borom ci téyel ko alquran te alquran mooy diine kitaabu rabbiya xada anisi min baadi kawni Mustafa raisi karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullahi kitaabu rabbiya xada anisi alquran ay sama wettal fu mu masa ne jukkaloo aaye alquran ci dënnu Cheikhul Khadim day mel ni machine buy baax fu mu ne moo koy wane riiru jukkalooy aaye alquran ci dënnu Cheikh Ahmad Bamba fu mu masa ne moo koy wane kitaabu rabbi yaqada anisi min baabi kawni Mustafa raisi bi ma amatul benn kilifa jaar naa ci góor ñëpp ku ne ma liggéeyal la ku ne gërëm na ma làq ngërëmal ñëpp bàyyi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min baadi kawni Mustafa raisi bi ma amatul benn kilifa bu may wax ne nangam ngay xëyee ëllëg ku dul yonent bi moo tax mu jot nag foofu maaxuusun min allah bi wasitati rasul ma ne moo tax mu jot nag foofu maaxuusun min allah bi wasitati rasul moo tax ma ne leen wirdi wi amul silsila yàlla moo ko jox yonent bee ko jox sëñ Bamba moo tax wirdu yoonu murid amul silsila kenn du ne bàyyi diw mu jox ko bàyyi diw mu jox ko maam diw ñuy rim rek ba ma téeméeri personne amul maaxuusun min allah bi wasitati rasul yàllaa ko jox yonent bi mu jox ko sunu sëriñ dafa gàtt maaxuusun min allah bi wasitati rasul mooy wirdu yoonu murid mu ne kitaabu rabbi xada anisi min baadi kawni Mustafa raisi dem naa ba egg ci amatuma benn kilifa bu may wax nangam ngay xëyee ëllëg budul yonent bi te jaar na ci sëriñ si jël na wirdu yi liggéeyal na gaa yu baax yi laq na seen ngërëm doonoon taalibeeb sëriñ si mujj di sëriñu sëriñ si
karamati sama tedd nga wa mafxari ak sama puukare wa jaayi ak sama daraja li lépp bum la jaaxal aw ma ko fenn fu dul fii rek kitaabu rabbi wa rasulullahi téye ci alquran téye ci yonent bi fu ma egg moomu fa yóbbu nu ma mel moo ma ko def téye ci alquran téye ci yonent bi inna tilawata wa salata ala nabi wa sanaahu kanzi la si la yanfadu inna tilawata jàng alquran wa salata ala nabi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sanaahu ak tagg sayduna muhammad tagg yu ko kenn sa tagg wa sanaahu kanzi fii mooy sama banque waaye la si la yanfadu bi dul fëgg beneen bu waay am budul bii da nga mës a bind sec ñu delloo la ko bii sec bu fa dem ñu fay ko defe naa sax suñ jaase déggoo li ma wax sunu sëriñ ña jara booleel foo ko dul jeexal dafa booleeg yonent bi te yonent bi du jeexal yonent bi booleeg yàlla te yàlla du jeexal kon nun nanu booleeg moom sama sang bu tedd ba Cheikh Mouhamadou Mourtada daana wax ne soo amee skoog te ne ci mbooya teg dex wér la nee na boo amee xel da ngay waxtaan ak borom dex gi fab sa kook sànni ci waxtu woo soxlaa ñëw tàng waaye nee na boo fuuyoo nag ndax sa kook seeg mbooya mi nee na waxtu wu sa kook si jeexee dex gi wër la du too nante da nga sonn kon nanu booleeg moom moo dul jeexal moo liggéeyal yonent bi te am ngërëm kon nan ko liggéeyal nuyit am ngërëmam ku la bëgg a dimbale ku la bëgg a dimbale day fexe ba nga am loo defal xaadimu rasul ku gis li nga koy defal dana gis lim lay defal ma ne ku gis li nga koy defal dana gis lim lay defal moo waral sunu xalifa bu bari yërmande bii feeñ di satub Serigne Bamba di satub Cheikh Mouhamadul Amin moom day bi mu jógee di doomi Cheikh Mouhamadul Amin moom xaadimu rasul di Cheikh Seyd Mokhtar bi mu jógee bëgg yërmande ju xettali jaam ñi mu xool philosophie ci la gis ne sëñ Bamba ba mu bëggee xettali nit ñi ca njaareem dafa tegoon ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ne ku ko joxe jot sa bopp ci sawara mu di jóge fu ne di ñëw di ko andil ñu di ci dem di ci dem di ci dem ba biir kër gi doon ay janji xaalis ñu di ci dem ba franc français dévalué lan moo ko dévalué mooy alal ji ñuy andil Serigne Bamba ngir jot seen bopp ci ñaar fukki dërëm yeeg juróom-ñett ñuy dem ba commandant de cercle bu Jurbel ñëw ci Xaadimu Rasul ne ko sëñ Bamba riit mi bari na xaalis bi ñu lay andil bari na xaalis bi lu ko waral sëñ Touba ne ko damaa bëgg nit ñi jot seen bopp ci sawara mu ne ko sëñ Bamba ku joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ndax dana jot boppam ci sawara mu ne ko ku joxe ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yi may laaj ngir liggéeyale ko yàlla néeg dana jot boppam ci sawara commandant lamb poosam génn juróom fukk ak juróom benn ne ko sëñ Bamba man ak sama soxna àjjana ñépp ko bëgg la Xaadimu Rasul defoon ca njaareem moom la Cheikh Sidi Makhtar andiwaat tey la na ko waral moo di kaw suuf tey ñaari ndigali sëñ Bamba rek a fi am yoo xam ne lu keneen mën a def ak ku mën a doon yaa coobarewu def ko waaye amoo ci ndigal waaye ñaar nag ndigali sëñ Bamba yu mu fi bala ku ko bëgg a liggéeyal tey ci ngay liggéey mooy lan mooy jumaa ji ak màggal gi yii ndigali sëñ Bamba la ku ci liggéey liggéey ci ndigalam te murit li mu bëgg ci sëñ Bamba digal rek ko mën a may Cheikh Sidi Makhtar xool yërëm nu gis ne jumaa ji liggéey nañ ko ba tey marbre nañ ko ku ŋàbbu gaal jëm ci ñu defee ne da ngaa dof mu ne naa toj jumaa ji yëkkati waat ko yeesal liggéey bi ngeen bokk ci yéen ñi jotewu doon ca période booba te jumaa ji yéegukaay bi te mu bëggal leen yërmande te crise financière bi ñëw mu bëgg mu too ñëw leen jaayante ku joxe téeméer am ngërëmal sëñ Touba boo liggéey doo dem sa wax nanu takkuwaat ci liggéeyal ko ku nu woon leneen lu dul sëñ Bamba duñ la gis waaye nun ku gis sëriñ Touba yow la ñuy xool mbooloo moo ne boo ci yëkkatee sa loxo
ne sëñ Bamba nga ne rek ñëpp yow la ñuy xool yéen a ànd ak moom xeex Badar ak Uhud Xandaq ak Xaybar waaye man mi nag may liggéeykatam dem naa Lambarana dem naa Mayumba axasani alxannaanu min kaydi man xala wa saara kanaar alxilli li baxri Mayumba dugal nañ ko ci fuur nee na nañ ci dugaloon Ibrahima xaritu yàlla ba yow mi waxante woon nag Ibrahim ne sawara wi fayal te musal ko bu ko sedd bi gaañ moom laa waxanteel axasani alxannaanu nee na xanaan mooma tee aji xeewalaa kon ji min kaydi man xalaa ci sama pexey noon yi wa saara dafa mujj ka naaral xilli ni sawaraw xaritu yàlla ba te nee na li baxri Mayumba te loola nga xewe ca réew Mayumba ca Gabon kon kooku nga xam ne moo doon liggéeyal rasulullahi di wax ak géej gi na ko li yashad bi kaw ni abda man yaxfiru damba wa kaw ni xadiman Moustapha baxra Mayumba bu ëllëgee su yàlla tegee sirat ci kaw jahannama ñi tëj ginde yem géej gi nag ma seere ci kanam yàlla ne may jaamu yàlla te du ma jaamu keneen ku dul moom suhóori wa ayaami xadan li sawahidun bi kaw ni abdallahi wa huwa sahiru fan yi may dund weer yi may dund at yi may dund nooyi may noyyi su ëllëgee su yàlla tegee sirat ci kaw jahannama su dajalee nit ak jinne na ngeen ma seede ne may jaamu yàlla te du ma jaamu keneen ma liggéeykatu rasulillahi te du ma liggéeyal keneen moo tax mu leen asahba rasulillahi inni xadimuhu yéen a liggéeyal nag yonente bi ànd ak moom xeex Badar ak Uhud ak Xandaq waaye man nit maay liggéeykatam waaye muhibban lakum seen soppee ngi nii bu leen sopp ci li ngeen soobu mu ne ci xolam ne ci xelam mu ci jëf te bokku leen modèle bu ngeen di liggéeyee waaye wallahu yagla'u sama borom nee na dana ñoŋal sama lépp sama dara kenn du ko maate sama gannaaw lu ma fi samp dana sax wala loolu waay nahaniya ubbullahi ni'mal muhayminu anil mayni amaxtiira wal xaqu ahmadu nahaniya tere na ma ubbullahi sama cofeel ci sama borom anil mayni walif may jeng du ma jeng mukk ndax sama cofeel ci sama borom mayu ma ko amaxtiira walif li mu tànn rek di l'islam li mu tànn rek di alquran moom rek lay teg te ci moom rek lay dox wal xaqu ak dëgg axmanu moo gën a yey waaye ni am ma baax na almuhaymin ki nga xam ne mooy sama seede di fekke tey di fekke ëllëg di fekke fee di fekke fii kooku laa fa teg sama diggante gi yéen ba nabastu laqa abdan sa njaase naani yaxbulaay ni'mal muhayminu anil mayli amaxtiira wal xaqu aqmanu nabastu laqa abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman andarkihi kallata sunnu nee na nabastu sànni naa laqa ay neen abdan ma di jaam li mawlaay ñeel sama borom waxdahu moom daal te du ma jaamu leneen lu dul yàlla xadiman may liggéeykat li man ñeel waa ji nga xam ne andarkihi wali fug jotam kàllata sonal na al sonnu làmmiñ yi kenn ku ne sa dialecte ba nga am sa balaaxa sa fasaaxa def nga ko ci rasulullahi waaye ñoom ñëpp son nañ waaye kenn mënu cee dab sayyidina muhammad du ca jikko ja du ca bind ba du ca jëf ja lu ci ne son na ca moom làmmiñ te mënu koo dab kàllata sonal na al sunu làmmiñ yi kon xaadimu rasul lan nga ci teg mu ne nasaftu bina almay nafatu bina almayni bilxaqi maadixan li fardin ala xuluqin wana anhu daydanu nee na nasaftu toj naa bina almayni tabaqub fen bil xaqi ci kuurub dëgg maadixan mbir mu may tagg kan lay tagg li fardin ñeel ki nga xam ne wéet na ala xuluqin ci jikkoom parce que wanaa lott na anhu ci moom daydanu jikku yi na mu mer na mu mel moom sayduna muhammad ba tax yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim na mu mer min alsabri walshukri waladli waljudi waltawadduci waliffati atamadahu lasi lam yalid walam yulad rabbul malaikati wa jabarut wa innaka la ala xuluqin azim yàlla mi ko bind moo tagg jikko moom sayduna muhammad
moo tax mu ne nasaftu toj naa binaa almay ni tabaqab fen bil xaqi ci kuuru dëgg Madiane mbir mooy tagg rasulullahi li fardin ala xulqin ci ki nga xam ne jikkoom wéet na ca moom kenn fekk ko ca te wanaa lott na an hu ci sayduna muhammad day danu jikko yi kon xaadimu rasul nan nga def nawaytu dawaama dikri nawaytu dawaama sikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasinul musayyanu nee na nawaytu yéene naa dawaama dikri saxoog tuddam moom yàlla wa shukri aku cantam xaadiman mbir mu may liggéeyal mbir mu may liggéey li xayril wara ñeel gën ji mbindeef neema baax na al asinu aji taaru ja al muzayyanu ki yàlla waajal ku yàlla waajal ci taar boo génnee ñépp xool la moo waral sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul nawle parce que nabiyun mi ngi dugg ci téeméeri junni ak niti junni ak ñeenti junni rasulun mi ngi dugg ci ñetti téeméer bi ak fukk ñeeg ñett di seen sang xayru abdin li gën a gàtt mooy jaam bi gën moroomi jaamam yépp wa sayyidun sëñ Bamba nee na mooy sangu ku yàlla bind xalilun mooy xaritu yàlla habibun mooy soppe yàlla mislu laysa yulanu ku mel ni sayduna muhammad yàlla nee na duutu ko feeñal najiyun kii moo déeyaaleeg yàlla xaribun kii bi muy déeyaaleeg yàlla moo jegeeg moom zakirun kii mooy tudd yàlla te du tudd leneen wa huwa shakirun kii mooy sant yàlla te du ci génn benn jamono jawadun taba ngi nii buy maye ku karimun tedd ngi nii bil makarimi yusinu xoolal ni ma melt ci teraangam lañ ma defare naqiyun ku sell ngi nii taqiyun kii moo ragal yàlla salihun kii baax wa huwa muslimun kii mooy baaxal moom sayduna muhammad bashirun kii mooy bégle liman lillahi bil haqqi ngir yusinu ñeel ki nga xam ne ngir yàlla ci dëgg da ngay nooy nabihun kii la yàlla yee adibun waaye la mu yeewoo lépp noonu la baree teggin ba da ngay defe ne ngaaka nga for so hayain kii mooy borom kersa muhazzabun kii la yàlla sellal nasirun kii xuppe liman bil kufri ngir ki nga xam ne day feeñal bi wa shirki walanu ci ngir ki nga xam ne day feeñal bokkaale mbaa kéefar ci yàlla nafiyun bila khisin kii laaye biir nga jëriñu te du ko jar alimun muallamun kii am xam-xamu yàlla moom la yàlla xamle loo shaqiyun bila manin kii di tab buy maye lu bari nga puukarewu ci wetam te du la ñax kalaman yulayinu kii moo nooy ci waxte mel na ci jëf bu jotee du dellu gannaaw najibun kii a tànn ajibun kii a yéeme nasibun kii a kawe wa huwa nasikun kii tudd yàlla huwa al amiru kii nahi moo gën a dëggu ci digle ak tere lati khayra mooy yudminu ki nga xam ne fu mu toll day saxal aw yiw naqibun moo sell moo raqibun fuglu kii la mustajibun ñu wuyu mushassabun kii la yàlla sellal masihun kii kuy dox malasun mooy wéeruwaay wa huwa mayin mooy fari bakkaar wa musinu mooy rafetal nasibun kii ami sidiit hasibun kii ak gore sataya kii ay borom mi may kii muhaddamun la ñu jiital wa naso kii wa naso wa naso wa naso na ñëpp def ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi jooju ay amul morom wa nas wal misaanu nimal mu makkanu wanaasu kii mooy nit ka wal misaanu te mooy mandaxe ma wax wal mu makkin te kii la yàlla matal doo gis ci moom dara loo sikk parce que nabiyun la woo shahnun nabiyun la woo shahnun mooy yonent bi nga xam ne am nay mbir asimun mubayyanu yu mag yoo xam ne yàlla feeñal na ko wal mustafaal kii mooy ki yàlla sellal muxtaaru kii la yàlla tànn wa huwa al muayyanu kii la yàlla feeñal nubuwwatuha nu boowa sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xabla al baraaya lu jëkk ñuy bind bindeef yi xaddin jalat fekk na yàlla bind ko loo sabqu ñeel na nu boobu yonent bi xiinal jaddu waxtu wa nga xamee ne maamam aadama
في طين يخسن ma nga ca ban ba di làmb te kenn jëlagul ban bi indi buntu àjjana bay tën jëm ba di ci dugal leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam مجيد kii mooy ku tedd مجيد mooy ku ñu teral موصل mooy képp kuy jottali من لا انتهى ku jëm si ci moom te bëgg a dem ci yàlla moo lay yéegee معلن kii feeñal boo bëggee feeñ ومثال kii mooy gënal boo bëggee gën ومخن kii woomalal boo ñàkkee ومولن kii daal boo bëggee feeñ téyel ci moom ne feeñ نفالي man sama ndoleen man Serigne Bamba ak وإبقائي sama sax fi te kenn du ma fi mën a jëlee وفوزي بلا أنن ak sama texe maag ñi ma àndal bilaa ana du ànd akub coono بكوني خديم المطاع خديم المطاع خديم المطاع تتبين li ko waral mooy bi kaw nii xadimal Moustapha ci doon gi ma doon liggéey katab Moustapha te te bayyanu danañ ko joobe dana war a adduna bi نصيحته xoolal ca booba jamono la xaadimu rasul di wax ne sama liggéey ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ko joobe dana wër adduna bi mu ne barakati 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 barakatun la tanzarim tawsiati tawsiati kamadadi la tanxarim déggal xaadimu rasul sunu sëriñ barakati sama barke barakatun barke la boo xam ne laa tanzarim duutu dog day bëtt continent yi di jël der yi xameewul bu weex xameewul bu xonq da jël Abdou Karim Ndiaye fii ci Sénégal tànnal ko kenn ci États-Unis mu weex mu boole ñaar ñi génn ci seen diggante Cheikh Rafal déggu leen sax li ma wax day jël Abdou Karim Ndiaye ci Sénégal jël Maam Jaara ca Amérique muy doomi américain ndey ak bàyyi mu boole taalibeem bi ak Maam Jaara américain génn ci seen biir Maam Cheikh Rafal liggéey la man Xaadimu Rasul dafa jëfal yàlla moo tax yàlla melal ko ni mel moo tax mu melal nu ni nu mel ku gis lim koy defal dana gis lim lay defal jërëjëf Njaay ku gis lim koy defal moom Xaadimu Rasul dana gis lim lay defal moo nu yare jëf boo taxawee tey Arlem yem ci taalibeem mu gàddu 40 kilos di dox 40 kilomètres bañ a añ te du sonn formation daara jaa def loolu ci moom soo taxawee léegi boulevard Montmartre gis ku gàddu 40 kilos di dox 40 kilomètres te du sonn yare nanu jëf ata asbaal amal jibillatan wa tabiatan fil muridina kaafa jëf ci murid nature la kenn du ko ko nawee ki la jàngal jëf libéré na la président Houphouët-Boigny wax na ca Côte d'Ivoire ne un homme fin ce n'est pas un homme libre Houphouët-Boigny nee na nit ku xiif moomul boppam ku ko jox mu lekk loo ko sa dëllal ko def moo tax Xaadimu Rasul teel noo jàngal jëf nit ku ko bëgg a libéré da nga ko jàngal jëf jàngal ko xiif jàngal ko wéet jàngal ko mar jàngal ko got jàngal ko wéetaay mu dellu siwaat ci ñu waxoon léegi muy jom Xaadimu Rasul dafa jóge ci géej gi 1902 wàcc Ndakaaru ñu wax ak benn bàjjanam fii ci Mbacke ne ko Modou Mbacke ñibbisi na ma nga Dakar mu ne doomi sëñ Mor Anta Sali jàkk soxna Jaara Buso jama xam ñu ne waaw mu ne ragal yàllaam nga lum ko may jaamu yàllaam nga may ko ko jami Mouhamadou Mbacke may na ko lu ko ëpp dafa teel a am jom dama wax ni nit bu amul jom lu mu tàmbali du yegg soo duggee ci yoon mu sori boo amul jom du yegg soo yenoo mu diis boo amul jom da nga koy daaneel su mettee ci yow lool soo amul jom da nga jooy jom moo am solo fi tey tàmbali waaye jom mooy eggale loo tàmbali di ko yeggale amin barki amin loo tàmbali di ko yeggale amin jërë ngeen jëf loo tàmbali di ko yeggale Xaadim jërë ngeen jëf yàlla tin ci yow amin amin te yàlla boole ñu waaw alamu man hasadani la yansarim wa bisru man yuhibbuni la yanxarim alamu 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 naqaru mettitu
man hasadani ku ma iñaanati man Khadim Rasul alamu man asadani ku ma iñaanati sëñ Bamba nee na sa njàqare sa tiitaange saw naqar laa yeen sëriñ duutu dog la nga iñaan ci man suba goo gisee suba goo xëyate yàlla di ko yokk nga di ci teg sa bët muy naqari ci sa xol te doo ci man dara goudron bi ñëw na nga mer nga geesu courant bi ñëw nga mer nga geesu ñu bënn forage yi bëgg la jaaxal ñu dem fecca Touba Belel génne ay millions de mètres cubes xëcc mu ñëw Touba defar la man sunu sëriñ Khadim defar la man li mu mën ci nit la nit ñi ko jiitu woon télé defar ci histoire de l'humanité moom la yàlla njëkk a jox secret bi koy def nit daan na génne turu yàlla ay millions de personnes di ko utiliser waaye ku ci jóg yaay ngàbbal sa bopp sa saak waaye téye lay fan jël sa ruu liggéey ci biir wala nga ñëw mu tafli la nga génn du la bindal téere loola jox saafara day tafli rek nga génn junni gëm la luñ jur tudde la lu ngeen jox la buñ jeexale jooy teg ci yaakaar la barzak jox la million nga denc jox ko suuf mu ngàmb koy jooy xeeb lim indi bëgg leneen lu mu ci teg defar la man sunu sëriñ Khadim Rasul wallahi defar la man te ku gis li nga koy defal dana gis li la sëñ Bambay defal ku gis li nga koy defal moom sëñ Touba dana gis li la sëñ Bambay defal ku yàlla nar a dimbale daf lay jëme ci moom min taqisi sabili ila rabbi wa siddati alayhim wa layin alayhim fab gi mu fab yàlla def ko muy liggéeyam mu dof ci yàlla moo nu dofloo ci moom ma ne su sëñ Bamba nite woon ci yàlla ñu nite ci moom waaye foofu la waaw ku ñu leen fi ci la say ku Bamba noon ku ma masa noonu ci ngay bari noon ندم من بارسني في جيسة ندامة قد صارت في عتس يعلم الحي الذي ليس يموت الخلق أني أبدا لصامت بكي ولك رفعني القرآن رفا خفضا من ساء تقدمي فانقفضا شيخ بامباني كواندك من يكتكو kwandul ak man daanu ba warangiku ñena rafaani qur'an dama liggéeyal sama borom ba alquran yëkkati ma ci liggéey bi ma ko doon liggéeyal ci alquran rafan yëkkati boo xam ne xafada daf caa boole di suufeel yëkkati gi ma yàlla yëkkati ci alquran da cee boole di suufeel man saahu taqaddumi képp koo xam ne yëkkati gi ma yàlla yëkkati dalaa naqari fan xafada in faala verbe buy forcé la du la bàyyi nga wàcc ak sa sago boo noonoo sëñ Bamba dend ki soppeem su bu ko xëyee da ngay rës te doo xam lu lay wàcc te sax noonu lay wàccee rafaani quran rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada yuallimu alxayu lasi laysa yamuut alxalqu anni abadan lastu amuut immortalité ma ne ku ote ne direct bëgg a dal sa ko nga ne yaa Cheikh Ahmad Bamba woo ku ne armel say noonu ne ci biti nga war a génn ànd ak tiitaange dëkk sa ñaari loxo rek sa ñaari bëti yoom Xaadimu Rasul boo waxul bu yor yoree sama sutura xottiku nga génn am ndam waxu ku ne armel ya moo tax mu ne yuallimul hayyu lasi laysa yamuut alxalqu anni abadan lastu amuut du ma dee loolu la Xaadim bind yàlla mi xam tey xam ne xamal na ñi war a xam ne man damay dund te du ma dee moom li muy bind ku ko wax sax ñu ne dafa rëy làmmiñ waaye jëfam a rëy jëfam ci yàlla moo toll noonu waaw suñu jëf ji tolluwutoon lim fi def am ñu ko ci jiitu ndokk bi ko ci kenn jiituwul Serigne Bassirou nee na la ko yàlla won ci ay secret moom la wonul kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wajjaha Cheikh Ahmad Bamba wajhuhu ila llahi mutahaqqiqan bil ubudiyyati qa'iman bi sahadati tawhid ramizan ila ma abda lahu mimma lam yusbaq fihi basar wa lam yajri alayhi tasar mimma tasha bi ilmihi ta'ala dun al makhluqin nee na xamal na ko ci xam-xami yàlla
moom Cheikh Ahmad Bamba yàlla xamal na ko ci xam-xamam loo xam ni kenn musu koo xam lu ko jiitu ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam secret defar kenn musu koo def sëñ Touba ci jiitu te sunu fierté la loo fi topp ci l'islam bu doxee ñaari mètre ab arab bëx la ci wala keneen lii nag nu na fii la dëkk ci ñun la bokk fii la juddoo ci Mbacke Bawol fukki fan ak juróom-ñeent di bésub talaata ni biig tey jéete alarba ci guddi gën a gane àdduna fii ci Mbacke ci sëñ Mor Anta Sali soxna Jaara Buso fa afisal Qur'an منذ صغره ثم استقل بإتقان علوم الشريعة الإسلامية وجميع الفنون العربية حتى أصبح بحرا في العلم وفيلسوفا كبيرا حبب الله إليه تطلع على علوم القوم وتخلق بالأخلاق الشادة الصوفية فاختار نفسه اسم خادم الرسول yàlla nu xam ne nu am yàlla nu xam ne am ko te xamoo ko ñàkk koo am sax te xam koo ko gën soo ko amee te xamoo ko da nga ko yor te doo ko jëriñoo soo ko xamee nag te amoo ko dana la jaral wut ko te soo ko amee jëriñoo ko ki nu am kenn amu ko ku dul mun kon nag nañ ko nee téye nu kenn téye ut la mu yor yal na yàlla faj aajo bi jaaxe rasul sallallahu alayhi wa sallam kon waxtu julli wi jot